Modou ñu dem xooli Ousmane Sonko démb lan la wax ci point de presse bi ñu woote woon démb ñoom waa Yewwi Askan Wi ñu dellu si waat. di yëgal sénégalais yépp nag di araftu ne leen Macky Sall mi ngi ci tànku bëgg a nangu ay mandat Barthélémy Diaz te xam ngeen ni duñ ko nangu ma nga ci tànku ak ni muy instrumentaliser toujours la justice bëgg a nangu mandat Barthélémy Diaz en tant que maire de Dakar et en tant que député à l'Assemblée nationale. xam nga askan wi moo xool ba ne Barthélémy doy na ma ñu ne ko kii assassin la mu ne la bëgg naa kii lii la kii la mu ne la bëgg naa moom moo ma doy pour ma jox ko Ndakaaru ñu dellu soit mbër doy na moom moo ñu doy pour ñu jox ko député Ndakaaru mu demal ñu Assemblée nationale kooku kenn warul am sañ-sañu ñëw tey ne dama koy nangu loolu ci violence yi nga xam ne Macky Sall mi ngi koy exercer mi ngi koy waajal nag la ñu teel a araftu. mi ngi noonu président Macky Sall ma ngi koy waajal ñoom nag da ngay araftu Ousmane Sonko am na gars yi vidéo bu ñuy tasaare ci internet bi daal boo xam ne ñu bari nee nañ xeex lay woote waaye xeex geet yokk na ci ni daal bu fekkee ne delluwul gannaaw ci li mu bëgg a def mooy jaay doole askan wi ni forcé boppam def troisième mandat te conseil bi jàllalewu ko ak yeneen ak yu ci bari bari wax na ci mbiru député yi nga xam ne dañ leen a jàpp yóbbu leen ci xañ leen seen i àq Ousmane Sonko ñoom wax nañ ci lu bari bari noo jàngatee waxi démbam ji ci point de presse. waaw am na solo li mu wax ci président Macky Sall bëgg a nangu mairie bu Dakar. yaakaar na waaw. yaakaar naa nangu woon na ko ci Khalifa Sall mais bi mu ko nangoot mi ngi leen ko bàyyi ak seen parti seen waa parti lañ jël keneen teg ko fa mais daal Khalifa ci boppam moom la bëggutoon mu jiite ko wala boog ci loi bi. loi moo ko moytutoon mu jiite ko. bu dee ci Barthélémy Dias nag. da ko wutu na jàmbur bi ngay yàq du Barthélémy Dias. amu ko tudd part. non part moom yow yaa ko tudd xam moom. booy bu nekk ci TikTok bu tudd part. waaw kii nag Barthélémy Dias la tudd. Bart voilà léegi moom président Macky Sall da koy nangu la ñu wax da ko bëgg a nangu. kon moo ko joxoon. non jox ko parce que sénégalais ko jox. kon lu tax mu bëgg koo nangu. Cheikh Assane. non loo joxe wutoon noo koy nangoo benn. kan moo nangu woon bu Khalifa. ku ko nangu woon. bu Khalifa. texte yi ak loi bi. waa léegi ci texte yi lay jaar wax la rek. léegi moom Barthélémy Dias président Macky Sall da ko wartoon a bàyyi mu présenté wu. foofu la ko waroon a gàllankoore. lu tax mais comme que bàyyi na ko. lu tax comme que am lante na ak yoon. ñi ngi dem waaw ñi ngi dem ak dikk di àtte ba fi mu nekk nii affaire bi leeragut. da ko war a na wax ni ko. dañoo àtte ba noppi. bari na ci ñoo xam ne rayul. non loolu waxuma loolu si loi laa wax ak si texte yi. waaw ci loi kay waa loi yi am na ci ñoo xam ne ay avocat bi yëpp nee nañ pistolet gi rayu. waa moom président Macky Sall si boppam sax waxoon na ko. waaw waxoon na ko moo tax waaye loolu dafa compte li compte mooy nee nañu texte yi. waaw ak li nga xam mooy loi bi. loi bi lii la wax. loi boobu wax nag président Macky Sall dafay war a taxaw ni Barthélémy kaay nga taxaw nii ba say mbir leer mënoo ko bokk si benn élection. bu ko defee ñu xeex la ñuy xeex lijjanti la ñuy lijjanti mu jeex ñu dem élection keneen jël maire bu Dakar. waaye nit ki mënut a ñëw am lente yoon nga bàyyi ko mu def maire bu Dakar am lente yoon nga bàyyi ko mu dem ensemble nga dem ba si biir nga ne ko non yow daal da ngay bàyyi lii nga bàyyi woon day yomb fa mu ko waroon a nangoo moo wees na ko bàyyi mu doxal ba si kanam. d'accord li mu wax ci troisième mandat bi que su ngeen fexee ba mu jàll ba gagné. na ngeen jël seen responsabilité yu bari bari ak xeex gi mu woote bu fekkee président Sall arrièreul nag. waaw ñoom opposition bi dañuy woote xeex si njiitul Ousmane Sonko nee dañoo pare pour xeex bu fekkee ni président Macky Sall doxalu dëgg dañuy xeex ak moom ndax am réew it mënut a jag te xeexuñu. loolu la wax léegi nag xeex bi moom ni mu ko nar a xeexee ak ni xeex bi war a régler woo du benn. mooy lan ndax moom ni mu koy xeexee mooy tëgg ay. casserole wala woote place de l'Obélisque. loolu réglé wul dara. léegi beneen xeex bi nga xam ne moom la bëgg moom mu am boobu moom du sa bokk moom bi mu bëgg mu am. bii réglé yow ban nga bëgg mu am. man bëgguma de moom laa wax. moom bi mu woote dama ne bi nga wax ne moom la bëgg mu am mooy ban. moom bi mu wootee mooy xeex la wax xeex moom. xam nga place de l'Obélisque physiquement. waaw place de l'Obélisque waxtaan a fay am. def ay baas joxe kàddu monsieur nañu jox kii bu noppee jox kii noppi ku ne ñibbi. loolu du xeex Ousmane Sonko moo la wax ne xeex physiquement la wax nee na am réew mënut a baax France ge dañoo xeex Guinée dañoo xeex ñi dañoo xeex. kon il faut que ñu xeex pour réew mi réglé wu. xeex nag jël la taj xeer yi jóg poussière bi jóg nangam loolu mooy xeex. mais place de l'Obélisque bee mu wax ni danañ fa woote foofa xeex amu fa waxtaan moo fa am. kon yow kon communication mooy xeex bi gën a am doole. xeex bi gën a am doole nee na président Macky Sall bu doxul dëgg nga communication de. ay casserole ak ay waxtaan. waaw nee na loolu. danañ ko def mais xeex après président Macky Sall bu doxul dëgg danañ raag dóorante la waaw xeex.
moo ko wax. Assane dóorante. maa ko xeex la wax waxut waxtaan maa ko wax. yaa ko wax nañ ma yóbbu waar. say waxa li Sadio di wax sëñ Baara say waxa de. waaw Ousmane Sonko nee na bu président Macky Sall doxul dëgg nañ xeex ak moom. xeex la wax saa dina ci ñëw ndax dégg na wax jooju wala Assane neen daal Ousmane Sonko ne nañ xeex taj loolu nag dana leer incha allah. noo jàngatee discours Ousmane Sonko bi ci li mu wax ci Barth ak président Macky Sall na renforcer troisième mandat. waaw xam nga kii nag. Sonko war nay commencer di plainte. di plainte waaw parce que ñàkk plainte moo tax Assane. waaw yabee ko nii. ba di ko waxal lu mu waxul. moo ko wax de. am na ñoo xam ne xalaatu leen a waxal. non parce que moom bi mu taxawee ne Sonko moom lu la neex wax du la plainte. ba léegi Sonko commencé na de. waaw léegi nag plainte na métti El Hadj Diouf te Alaaji foofu nga baal ma Sonko li gën a garaaw lay def ci plainte. Sonko moom maanaam day dajale. fi mu doon nii xam nga métti El Hadj Diouf ndekk ñetti at yëpp li muy wax. li ngay wax Sonko ngi dajale mi ngi koy noté. fi mu doon nii yow li ngay wax lépp ñaan nag. Sonko soxnaam sama xarit na la plainte. soxnaam sama xarit la. xam soxnaam nga man fi ngay wëndeelu. non soxnaam man léegi la bëgg. waaw léegi bu la bëggee yow bëggoo jëkkëram. may ñu lu tax ngay dama ànd ak moom si politique. Sonko day dajale ab kele la yor. léegi ñu ngi wax daal Sonko ñu na ngi koy dajale ñaan waaw mu plainte Assane. waaw. na parce daj solution info am na yu que fekk plainte ko ñun bu ñëwee dinañ ko daggal lépp loo xam waaw ne man lépp ko maa ngi soo plainte yaay sonn rek. waaw kat en tout cas ne ba léegi yéenay sonn. yow léegi ngay wax lu la neex. la ma waxoon ñee laay wax nii leen sama mbokk man leen bu seen yoon nekk. nekk leen seen liggéey jàpp leen seen bopp. waaye ba tax ngay tooñ léegi ba tax ngay tooñ. Sonko tooñu ma ko moo bëgg réew mi ña bëgg réew mi waxuma ak ñoom dara. waaw baax na ñëwal. waaw léegi waaw. xam nga kii Barthélemy xam nga tey ji moom am na yoo xam ne moom laal ko ci mbir yi defe naa ni moom baaxut fi réew mi toll ne jéem a yëngal seesu Barthélemy bee mën ngaa daaneel sab sees waaw loolu nag moom laay mais man xool naa ba xool ci ban anam ci ban dossier lañ ko mën a nangoo. waaw non parce que bu dee Ndiaga Diouf moom dem na. c'est que il faut def attention bu baax ci sees boobu. moytu ko kii. awoon na moytu sees ba. awoon na ci am na ko moytu daal. awi ni bokkul na moytu seesu Barthélemy bi parce que bokkut. awi ni bokkul bi lay yoon dafa am neneen nu yëf yi demee xam nga mbir yi parensaay mën ngaa def dara mu jig la mais nga ñëwaat di ko defa ba même chose. mu jiga di la. donc na moytu loolu na moytu sees gaay yi waaw xam nga nag xeex nag Assane dafa bëri ay forme li ngay jàpp ne du xeex parensaay mën naa gën a doon xeex sax que lii moom la Gandhi doon wax Gandhi xeex naa ak gaa yi xeex naa ak ñoom waaw man dafa laa man ñii di ma woo ko waat ñii di ma woo ko waat waaw wal kii la oustaz ak nit yi ñoo ngi may woo ko waat may enseigné waaw heure bi de dafa mel ni sax jeex na daanaka. waaw kon te ñoo kii foofu nga buy de wala. waaw en tout cas daal li am solo ci li nga xamante ni bi moom la ñuy wax daal xeex bi am na ay forme Gandhi xeex naag ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee ñii te benn problème jugut anglais yi yëkkatiwut loxo defut dara leçon yi bu doon wax rek dem nañ ba àddina bi yëpp yëg ni anglais yi ay monstre lañ parce que ni ñuy reyee nit ñi teguñu ko fenn ci nit ñoo xam ne fayuwuñ dañuy ànd di dem di kii ñuy tiire ci seen kaw ay fetal faale wuñ leen dëgg la loolu yëpp nga gis ni am na mu nekk loo xamante ni bi lu am solo la kon il faut que nit ñi gën a loolu quoi gën a delloo si waat seen xel te xam ne par yenn saa yi am na ñu bari ñu ngi wax joo xamante ni bii da ngay wax xeex mais ñooñu ñoo indi xeex bi ñiy forcer président Macky Sall troisième mandat naan ko il faut nga am ko ñooñu faale wu ñu réew mu tàkk ñooñu ñoo yor almet gi ñooñu ñooy kos fi mu toll nii léegi bu réew mi tàkkee nga defee ne léegi nag les autres ñoo ko taal te fekk ne ñi ko taal mooy ñi nga xam ne ñoo naan ko demander troisième mandat parce que moom ci boppam moo taxaw ne mënatu la ne wax ko bind ko mën naa ne waxuma Barthélemy Dias moom ci boppam laa la xam nga tey bu ñu lay wax yow ci sa jëmp yow Assane Mesere boo taxawee wax ne man mii de mënatumaa am ñetteelu mandat parce que loolu verrouillé naa constitution bi ba mu leer bu keneen taxawee fële naan non mën naa ne da ngay xam ne dafa xamut rek yow yaa ne vérifié verrouillé nga da ngay xam ne kii xamut li nga ci dëxëj ba noppi jox say ministre ñëpp war wax ko delloo si xaliwaay aja mi ngi noonu Baye Assane kon ba suba ak jàmm xanaa di sant di leen gërëm di leen ñaanal jàmm insha allah rabbi comme noonu ko son yi bu waxee woon daa ngeen waajal ko xam naa suba dana ñëw jox leen ab numéro boo xamante ni da nga ñëw def vidéo mais itamit tey am nga maanaam lu tàng jër loo xam ne seen xalaat au lieu que tey ci studio bi mais seen xalaat am nga gan ci bërëb
da nga fa dem Inch'Allah. suba ak jàmm kon ñu leen jox kon seen xalaat bu tàng jër boo xam ne ca mbedd ma nga koy defee incha allah rabbi waaw lu may loolaat xam naa ne li am si weeru mbedd yaa ngi siy xalaat pour ñu ubbi ligne bi ñoom it ñuy wax seen xalaat waaw noonu dinañ am xalaat incha allah yéen ñi seetaan di ngeen am xalaat fii seen xalaat ginnaaw bi ngeen defee ay vidéo posté ñu dugal ko dinañ leen utal bés boo xam ne moo xam àjjuma lay doon wala jeudi dañuy ubbi ligne bi fu ay nekk nga jàkkaarloog Baye Assane wax sa xalaat incha allah ci ni nga gisee réew mi mais amul nag saaga amul leneen wax sa xalaat rek lay doon ci yar ak teggin alaaj ba suba incha allah ci kàttanu borom. ay te mi ngi noonu gërëm leen yéen ñi nekkoon ci kii bu baax comme alaaj mu ngi jot appel moo tax xam naa ne damay jël nuyoo bi yëpp rek teg ko ci loxal ki nga xam ne mooy Assane Fall Serigne Assane Fall nuyul ma internautes yëpp 4000 3000 personnes yi connecté nuyul ma ñëpp Abdou Top ak Modou Diouf ak Mouhamed Seck ñoo nekkoon ci réalisation bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi seen boutique solution ci njiital alaaji Sanjoogu Mbeng ak Sohaybu Diop ngir dëggal ak wéral ni suñu garabi cosaan yi lu wér la li waral seen boutique solution juddu ngir jële fi bépp xeetu caay-caay ci wàllu fajum cosaan ndax nit lekk alalam joxe ay garab yu wérul looloo waral ci diirum ñaari at yu manqué tuuti seen boutique solution di def ay résultats yu ama am solo biir réew mi ak bitim réew ci garab yi ñu leen di bëgg a limal ndoxum siit yi amuñu ci morom hémorroïde bi nëbbu ak bu feeñ góor gu néew kattan ay garab yu wóor te efficace te amul benn effet secondaire moytu leen garab yi ndox yi estomac dañ koy faj ba mu wér garabu asthme bu efficace même boo amee woon asthme bay piqué crise ñëwal fii ci boutique la solution bépp xale wala mag buy gént di tuur ndox ballottement tànk buy xar ba borom mënta sol ay fermé li jaaxal àddina bi yépp nag muy raay mu sedd bii ne ci boutique la solution lépp luy douleur ci yaram boo koy raay mes lay def am yeneeni mbir ci biir nag moo tax ñu naan ko raay mu sedd plus jaloore ak résultat yu la boutique solution di def tax na ñi ngi fépp ci bitim réew am na ca France États-Unis d'Amérique Canada Italie Espagne ca Gambie ca Angleterre Allemagne ñoo ngi en face Walfadjri ngeen mën a jot boutique la solution ci 78 426 66 77 wala 75 630 50 50 boutique bi xaatimul listixaarul seetul su ngeen bëggee dégg dëgg daal ba boutique la solution juddoo la jaay garab yi bon ak naxaate jeex.